de régulation dans le secteur gazier sera une entité autonome. Les décisions de cet organe seront des sages et ces dernières ne lient pas l'exécutif. Donc ça veut dire que lolu day woné né ministre bi jox nañ ko pouvoir bo xam dafa reuy ca pouvoir bobu ëlëk man nako jël jëmé ko ci posam ñuy ragal nak diñu dalon ci contrat yi ndax ba légui ci gisunu ben contrat bo xamantene won ngeen ñuko ci walu gas bi ndax biñu leen laajé gas bi nga xamné mo fay digënté Mauritanie ak Sénégal da ngeen ñu wax 50% Sénégal 50% moy 50% Mauritanie waxu leen ñu ba légui entreprise wala société bi nga xam moko wara exploiter mom limi gagne parce que leerul sa collègue bi sa mbokk bi nga wootu lool lañ waxon té lool doy ñu gis né lepp lo xamantene def ngeen ko fi dara leerul té comme leerul suñu bëgg bëgg du lenn may ñu déllowat ko ci commission bi ñu xolat ko bañ ko yakamti ndax li ni ñun dañu fi da jaar di jall mais day doon lo xamné ëlëk day top suñuy doom suñuy sëta kon luñ ci def war na leer ndax contrat yi ba légui ci amul benn député bo xamné contrat gazier yi wala pétrole yi té nga ci sa bëtt amul motax nak ñak bu buñu ñak confiance ci mbir mi rawati nak ki nga xamantene moko fi indi ndax kiko fi indi lepp luñu mësa wax rek gisun ci dara lepp luñu mësa wax mësuñ ko ndax kiko fi indi mo taxawon fi 2016 né Sénégal dina am Sénégal rek day gagner 30 milliards bénéficiaire gisunu dara liñu gis moy ay jafé jafé ci Sénégal rek bam fa jogé mo taxawon ci niñu 2020 buñ fa aggé Sénégal dana jaay courant dëkk yi nga xamantene ñoo sësselo ak ñun gisunu dara mom ci bopam mo taxawon fi né plan takal dindi nañu mais dindi wu len ko ndax ñëpp gis nañu né bateau bi ñuy wax Cara de Nice pauvre site mi ngi fi ci galu Dakar yi ay tirku mom ko muy produire courant kon lañu waxon amul lan ñu waxon ci plan takal amul ma joxal leen benen moy kiko jité won ne kon diko yoré ko ñepp xam nañu ko tay mom ngeen def tay directeur impôt et domaine muy Basirou Samba Niass kon su fekkon plan takal baxul kon du ngeen ko jël diko yégal diko yobbu fofu ta lu ne wax ngeen ko ci plan takal ci jamono bo xamantene boba bari lu pétrole mi ngi ci ar $148 95 milliards mom lañ joxon subvention Sénégal taxul won ñu yok courant tay ji nga ñew tay nek ministre tay yok courant bi kon koku tay fi ñewé tay indi ñu bi tay du ñu doy motax suñu bëgg bëgg moy ñu jël ko délo wat ko commission ñu tambarat ko xolat ko ndax lu ñu mësa indil gis nañu né dara amu ci bañ nako ba limu ñu bañ nako ba dafa nax askanu Sénégal même le président de la république mom sax da ko nax ndax su xamanté né bi mu yoré Sénégal yoré lo baxul won kon président du ko jox lu tolli ministre de l'ENS ba tax na ñu suñu bëgg bëgg yépp moy ñu def assemblement débat bi jëlat dossier bi jëbal ko commission bi xolat ko parce que dara leer wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vous remercie.